moom moo wax loolu moo taxaw mu ne ñoom Cour suprême de Dakar ci biir en tout cas plaidoirie yi comme ni ñu ko waxee saa su nekk rek ki ñu fi bàyyi woon nag moom moo nekk ki nga xam ni moom moo di maître Ciré Clédor Ly moom nag mi nga xam le ni li aju ci procès bi nekkul lenn lu dul daal di rendre inéligible la candidature de ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ba tax moom maître Ciré Clédor Ly mi nga xam le ni Sonko a usé de son droit de critique ce qui est un droit fondamental. Il a critiqué et cela ne peut être fait que par l'expression. L'article 260 du code pénal qui réprime la diffamation commise contre les membres du gouvernement à raison de leur fonction qui est à la base de la condamnation de notre client devant la cour d'appel et la pierre angulaire de tout ça mu ni et n'est pas conforme à ce qui se passe noonu la ko xamle moom mi nga xam ni moom moo di avocat bile di maître Ciré Clédor Ly moom nag mu continuer di demander à la cour de surseoir à statuer et de renvoyer la procédure devant le conseil constitutionnel. Alors quelles que soient les promesses sachez que c'est éphémère, rendez le droit. Loolu nag dafa daal di avertir ñi nga xam ni ñoom ñoo war a àtte tey fii la nga xam ni moom moo di ci diwaanu cour suprême que ni li ngeen fi def lu gàtt la te ak lu ci mën di xew na ngeen jëf wala ngeen wax li nga xam ne moom la droit santaane moom avocat bi la di maître Ciré Clédor Ly. Maître Khoureychi Ba moom daal di ñëw xam le ni personne n'est dupe. Tout le monde sait que ce procès est un procès de la dernière chance pour éliminer Ousmane Sonko moom nag mi ngi xam la ni daal vraiment fii ku fi def amu fi wala koo xam ni doo xalaat mais lii nga xam ne moo aju ci procès bi moom nekkul lenn lu dul éliminer ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko moom maître Cheikh Khoureychi Ba moom moo ko xam leen ba tey moom maître Khoureychi Ba mu ni cet arrêt ne peut être cassé et renvoyé mu ni vous allez refuser pour l'ensemble de votre carrière. Je vous connais personnellement, alors pourquoi vous accepteriez que notre ami président Macky Sall qui part dans un mois détruit une vie. Moom mi ngi encore une fois di alerter ñi nga xam ne ñoo di àttekat yi que ni xamante nañu seen biir kenn ku ci nekk xamante nga ak sa morom mu jàpp nag ki la di président Macky Sall bi nga xam ne li ko fi dese bareetul warul mën a tax ñu yàq dund ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko maanaam yàq sa carrière politique ci condamné ko ci mbiru diffamation boo xam ne ñoom jàpp nañu ni ki la nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko dafa def li nga xam ni moom la ko yoon may noonee la ko daal di xamle ki nga xam ni moom moo di Maître Bamba Cissé itam waxoon ba tey ni Mame Mbaye Niang n'a pas droit à comparaître en tant que cadre de l'administration. Donc il ne peut pas se comporter comme tel parce qu'il est détenteur de deniers publics. Moom Maître Bamba Cissé ba tey avocat yi Ousmane Sonko yi kon ñoom ñoo nekk di wax mu ne ki la di Mame Mbaye Niang amul droit comparaître en tant que cadre de l'administration. Moom nag il ne peut pas se comporter comme tel parce que il est détenteur de deniers publics maanaam nit la koo xam ni dafa yore ay koppar ay moomeen yoo xam ni en tout cas moomeenu askan wi ñoom ñoo ko daal di bokk noonu la ko daal di xam ne Maître Bamba Cissé voudrait que le juge statue sur l'exception d'inconstitutionnalité bi ñu doon wax sànq soulevée par la défense avant de plaider sur le fond de la cassation. Ce que le président de la Cour a refusé, les observations vont être jointes dans le dossier alors plaider, lui rétorque le président de l'audience. Kon li nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon sàkku ci lu jëm ci mbirum question d'inconstitutionnalité bi nga xam ni la défense bi ñiy plaider Ousmane Sonko nañu ko yëkkati woon juge bi kon da koo daal di rek refusé ni na ngeen plaider parce que lépp après dinañ ci prendre en compte wax ko mu daal di continuer plaider. Avis de maître Doudou Ndoye, le dossier Mame Mbaye Niang ne peut en aucun rendre inéligible Ousmane Sonko parce qu'on parle de plus de 6 mois avec sursis et non 6 mois pile. Kon mi ngi doon li ñu doon wax sànq dafa mel ni moom la maître Doudou Ndoye wax mu ni Ousmane Sonko dossier Mame Mbaye Niang mënu koo tere mu bokk ci élection présidentielle yi parce que li nga xam ne moom la yoon waxul 6 mois pile mais lu ëpp 6 mois la wax. noonee la ko xamle moom mi nga xam ni moom moo di avocat bi la di maître Doudou Ndoye. Kon bu fekkente ni li mu wax nii en tout cas noonu la fa demee même Ousmane Sonko bu ñu condamné
li nga xam ni moom la ñu ko daanoon mu 6 mois avec sursis du ko tere nekk candidat bon ak lu ci mënti am c'est l'avis de ki nga xam ni moom moo di maître Doudou Ndoye. La Cour suprême ne peut pas débattre sur le fond du dossier alors que l'exception d'inconstitutionnalité est soulevée. L'article 91 de la Cour l'interdit. Et il y a aussi la jurisprudence Ndiaga Soumaré du 18 juillet 2012. Le juge Abdourahmane Diouf était l'avocat général d'alors qui avait plaidé le sursis à statuer. Beneen problème kon amati na xam parce que gars yi indiwaat nañu beneen jurisprudence ki nga xam ni moom moo di Ndiaga Soumaré du 26 juillet 2012 bi nga xam ni moom juge bii di Abdourahmane Diouf moo nekkoon à l'époque procureur général loolu itam c'est à préciser kon ñu jàpp ni actuellement bi ñuy waxee ak yéen il fait exactement 12h45 en direct fi la nga xam ni moom moo di ci Cour suprême de Dakar avocat yi Ousmane Sonko yi ñoom ñoo doon continuer li nga xam ne moo di seen ay plaidoiries ma leen ma jël appel bi dafa mel ni am na solo. waaw donc c'est important. kon mi ngi noonu ñuy gërëm bu baax a baax Cheikh ci li nga xam ne dikk na ko ci lu am solo noonu ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo xew ci biir itam mbokk yi di leen fàttali ba léegi ñu ngi fi nga xam ne moom moo ci Cour suprême di xaarandi rek li nga xam ne moom moo tukkee ci biir naam avocat yi nag ña ngay janoo seen biir ku nekk itam ma ngay wax la mu xalaat pour rek défendre ki nga xam ne moom mooy son client ci lu jëm ci wàllu waa kër Ousmane Sonko wala sax ci ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang. Cheikh yaa ngi woon ci fam solo. waaw comme ni ma ko waxee sànq rek en tout cas en direct fii la nga xam ni moom moo di ci Cour suprême de Dakar comme ni ñu leen ko waxee ñi nga xam ni ñoom ñoo di avocat yu Ousmane Sonko ñu ngi continuer li nga xam ni moom moo di seen ak layoo di défendre ñoom nag jàpp nañu ne kii di Ousmane Sonko dossier bi lenn rek moom moo ci am mooy fexe nu ñu ko écarté ci course présidentielle yi te ñoom jàpp nañu ni vraiment président Macky Sall bi nga xam ne li ko fi dese bareetul léegi mu takk ay kaakaam ak i dëbësam daal di dem parce que effectivement bokkul ci élection présidentielle yi nga xam ni moom la ñu war a amal ni ki 25 février kon loolu ñoom avocat Ousmane Sonko yi ñu ngi alerté ak dànkaafu juge yi que ni ñu kooku bu mu tax vraiment ñuy sacrifier dund koo xamante ni si ni dafa dese avenir am ci kanamam te loolu yaakaar naa que ni ñoom war nañu ci mën a bàyyi xel bu baax a baax. waa dossier bi mën nañu wax que ni il est plus que politique parce que tey boo xoolee ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko boo xoolee décision bi bi njëkkoon am te ñu daanoon ko 2 mois avec sursis nga xamante ni si ni en tout cas mënu ko woon a mën a tere mu nekk candidat. Après dañuy defaat appel pour ñu àttewaat defi ci lañ ko daan 6 mois sànq ñu ngi wax moom Maître Doudou Ndoye di wax ni même 6 mois yi nga xam ni moom lañ ko daan sax mënu koo tere mu nekk candidat moom mi nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko parce que néewuñu 6 mois pile mais lu ëpp 6 mois la ñu wax te Ousmane Sonko 6 mois tout court la ñu ko daan avec sursis kon loolu moom nekk na benn point boo xam ni soulevé na ko moom mi nga xam ni. moom moo di Maître Doudou Ndoye bokk ci avocat yi nga xam ni dañuy layoo la kile di Ousmane Sonko ak lu ci manti am ñoom ñu ngi continuer seen plaidoirie te yaakaar naa ni ci kanam tuuti dinañu ci am lu ñu leer foofu la ci diwaanu conseil constitutionnel Aminata Touré moom Mimi Touré valide na 25 251 parrains elle a eu 19 800 doublons externes et n'a validé que 3 régions. Elle pourra régulariser à hauteur de 18 980 et 4 régions moom nag dina xaw compliqué pour moom madame Aminata Touré Mimi Touré loolu dina xaw compliqué ci moom tuuti gis instant bi Anta Baba kon comme daal xam naa ni waaw mais moom dafa war a régulariser parce que 3 régions rek la daal di valider kon mën na en tout cas mën na dem mottali ji moom mi nga xam ni moom moo di madame Aminata Touré. kon bon pas tellement parce que parrainage yi moom boo demee noonu day sàmmi nii Albourakh parrainage moom fi mu ne nii on peut s'attendre à tout moom madame Aminata Touré bon gis nañu Boun Abdallah Dionne il était premier ministre comme elle
gis nañu dafa dem deuxième tour. jiite woon na coalition bi ci jamono élection législative yi. Abdoul Mbaye itam jaar na fi kon loolu yaakaar naa que ni bon nañu xaarandi rek second tour mais dina xaw a compliqué vraiment ci moom à ce que mu jàll mais ba tey fii ci cour suprême Albourakh gis nañu ni kon li nga xam ne moo fi nekk di xew nii il fait exactement 12h49 moom moo jot ci biir salle bi nag li nga xam ne moom di plaidoirie yi mi ngi